asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada waaw damaa bëggoon def benn vidéo rek expliquer application Guida EVAY bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ñun pour def cours code bi noo koy installer waaw léegi man ñi bindu ci man ci sama groupe bi balaa maa def leen dama lay envoyer application bi sa WhatsApp waaw envoi bi nag ni lay demee xaaral leen ma woon leen nu muy demee. comme tey gis ngeen li ci suuf maanaam ci suuf photo Sëñ Muntaxa bi li nga xam ne moo ne ci suuf photo bi mooy quiz patente ufficiale 2018 app Android su Google Play noonu lay ñëwee ci sa téléphone bu dee Android nga yor bu dee Samsung nga yor léegi bu ñëwee nii da nga koy laal rek ni mu ñëwee sa baaraam nga ci teg rek directement mu yóbbu la Play Store bu la yóbbu Play Store directement ci application bi nga war a installer moom la lay yóbbu bu ñëwee doo def lenn lu dul installer bu fekkee amoo ko sa téléphone bu fi ci nekkee nag. dana wone ni mi ngi ci après lay bind fii à gauche mais bu fekkee nekku ci nga laal ko lii la lay indi comme ni mu def sama téléphone nga xam ne install la ngay def commencer installer waaye léegi installer boo ko defee nga xaar mu télécharger application bi installer ko léegi danaa pause vidéo bi tuuti ba mu installer ko pare fi mu toll nii mi ngi koy installer. waaw doo ci def dara yow da ngay toog di xool rek mu télécharger ko installer ko waaw le temps muy installer ma posaat ko léegi moom bu installer ba pare nii lay def day def désinstaller ak appris installer naa ko pare léegi appris lay bës pour mu ubbil ma ko waaw léegi mu carré mi ngi carré nii pour ñëw waa Guida EVAY ñoo ko defar autoscuola bi ma gën a jege la may wax muy benn ci benn léegi bu ñëwee fii nga xam ni musuma ko utiliser dama koy soog am sama téléphone su ma ñëwee ba fii bëgg a dem ci théorie mooy leçon yi théoria moo nekk bu violet bi mooy théoria mooy leçon yi quiz mooy li nga xam ne moo ne ci kaw mooy laaj yi vero falso yi ñoom ñaar rek ñoo ñu intéressé léegi théoria moom la ñuy tàmbalee pour jàng commencer leçon yi boo duggee théoria mu defal la argomento argomenti manuale ak ebook nga ñëw ci argomenti manuale mu jox la argument yi lii mooy argument 25 argument yi nga xam ne mooy 25 argument yi code yépp war nañ ko jàng mais tàmbale ko ci definizione generale e dovere nell'uso della strada boo duggee mu jox la leçon yi ci nekk moom définition ji benn argument boobu rek leçon yépp ci biir la ne waaye yépp nag war nañ ko xam ndax ci code de la route la bokk waruñ cee bàyyi benn boo ñëwee fii dugg ci strada